Alaaji Abdou Aziz waaw kooku mooy 40 ans zéro faute kooku ba fii mu ne sax bu réew mi jaaxle du ñu seete kenn ab kasetam rek la ñuy teg damay wax ne mooy borom kaset bi nga xam ne moo man ñiy dund xalifa yiy dund yëpp ak foo xalifa ci Sénégal ak foo mën a ne ak noo am ci xam-xam ak noo am éloquent ba kasetu Alaaji Abdou man sa wax ña dee ña dund ak ña dee ñëpp laa wax nag ba mu demee ba tey ab kasetam moom man ko xalifa buy dund ndax li muy wax day mel ni tey la ko wax day wax ji bu ñu la ma waxoon daaw ñaar fukki at ci ginnaaw bu nu ko tegee day mel ni tey nitu yàlla mel noonu ndax bañ ne nitu yàlla la ko yàlla abal jikko ya alxuraan boo ko firee day mel ni tey waaw ndax moom li nit ñi def rek lay wax bu ñu ko firee ka daa loolu de diw moom la defoon ay Alaaji Abdou waxam mooy mu noonu la mel tubaarakallahu kooku mooy Alaaji Abdou Aziz Sy moo noonu kuy siyaare Serigne Babacar Sy dem ba ca moom jàng la ngay jàng ni maa ngi koy def di ci maa ngi wéeru ci Alaaji Abdou Aziz ci barkeem maam Babacar Sy maa ngi ñaan lii yàlla ci yow ci barke Alaaji Abdou Aziz sa kanam booy jóg yàlla di ko faj koo koy Alaaji Abdou Aziz ndax déggoo gu mu déggoo na sëñ Babacar Sy waaw Alaaji Abdou Aziz moom la Alaaji sëñ Mansour noonu ko jasaaka rabbuka yaa Abdal Aziz Sy abar ci woy wuri yi nga woy sëriñ bu mag bi di mbër daa woy sëñ Babacar xalifatu cheikh wal muxtaar yaa fi di mbër si yaay fajal diina ay daanam te ñëpp rawal jox ko sëñ Babacar xool way woo sëñ Mansour doomam ni ko tontul ma ko sëñ Mansour ni ko jasaaka rabbuka yaa Abdal Aziz Sy abar ci woy wuri yi nga woy sëriñ bu mag bi di mbër xat jitanaa bi qasidatin mubayinatin melaw xalifatu mbay yu xeeb na taaro doral ni ko Baay Abdou laa fudda fuuka wala salat yadaaka wala qaamat idaaka ci say wax yi nga wax ci saar yàlla na nga gudd fan la ko wax loo wax yàlla na saf nit ñi ba tey jii ab kasa ba gën a saf xorom ak ku mu doon ab kasa te ma gën a saf xorom ndax mooy wax ji day dëggu te ànd ak xam-xam te ànd ak leer ak wilaaya kookoy Alaaji Abdou Aziz bisam nag mooy ñëw la 14 ku ci man nga jàngal ko kaamil ku mënul jàngal ay lixaas nu mu toll da nga yéene sa soxla sa aajo ñaan ci yàlla dolli leeram defal gàmmu gi mu ànd ak jàmm woote Tiwaawan nag du woote ak lekk ak yi naan dong loolu am na fépp Tiwaawan dañ fi ñëw ngir defari fi jikko xame fi yàlla xame fi yonent bi xam la nay tarixa bi waaye du lekk ak naan dong lekk ak naan kenn ku ne ba nga ko sa kër tubaarakallahu kooku bisam mooy ñëw suba desanteeg nag du dugg nag ci weer yi nga xam ne nag ci la rasulillahi gane àdduna muy rabiul awal di fukk fan ñaar ñu nar cee gàmmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalal Seydi Hadji Malick bi mu ne ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxarami udulu kon nag tubaarakallahu mbir maa ngoog من نور ليل ما من